original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. ayca mbokk yi ba tey ñu leen nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaar di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ñëpp ci yàlla lañu jóge te ci moom la ñuy dellu waaye kii ñu taxawal mooy le monument de Guédiawaye Lirou Diane tey ñoo fii fekk ko kër Père Gaston ci li nga xamante ni mooy sarax si duñ def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom kàddu yi nga xamante ni mooy ay seede mu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo fi jóge tey monument nuyu nañ la siyaar. waaw maa leen di fay di leen nuyu di leen ziar ku ne mën na ko jaale sa bopp ndax sunu papa Gaston ñëpp la Gaston Sénégal la Gaston adduna bi la ku ne mën na ko jaale sa bopp dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na ni yàlla may xolu muñ muy makan ñoo ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko ñaan yàlla na ko yàlla may xolu muñ at njaboot gi at waa Gaston production di ko jaal sama rakk ji Balla Gaye 2 ñoo ngi koy jaal di leen ko jaale ñëpp te Gaston Sénégal la ay xale ngi fii tey nekk ci làmb ji tekk yor ay kër yor ay oto yu rafet dugal na ci loxoom kon nan ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana symbole la woon ci Sénégal guy gu mag gi la woon ci Sénégal nekk bañkat nag kenn yabu ko te bëggul ku ko yab ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana soo xoolee fii tey li fi teew kilifa diine kilifa aada baax rek a am solo nan leen fexee baax tey def lu baax di wax lu baax ndax baax rek a am solo ndax lii wane na ko ñoo ngi koy jaale ñëpp yéen ñoo leen koy jaale di ko jaale àdduna bépp sportif yi waa CNG waa lamb ji ak lu lamb ñëpp ñoo leen koy jaale ndax ñëpp fi teew ñëpp fi teew dafa am leen lu xew nag lu ma war a wax li ma gis ci dëj yi mooy ñiy woyaan di topp nit ñi ba seen oto yi di jàpp seen yére yi di leen xam nga dafa am yoo xam dafa ñaaw non dafa am yoo xam dafa ñaaw nan ko bàyyi baaxul nit soo ñëwee ci dëj xam nga dëj la indi dafa am foo xam fu ñuy ñaanee am na fu ñuy ñaanee am fu ñu war a ñaanee ndax nit du nekk si naqar ay nit kilifa ñëw di jaale si kilifa yi ñemeetuñoo dem ci dëj dem ci dëj ndax yu mel nii loolu baaxul nan ko bàyyi baaxul da ngay gis kilifa ñëw ci dëj wala jaal si nga gis ñu topp ko ba ci otoom di jàpp yërëm journaliste bu ko bëgg a laaj du ko mën a wax soo xefee sax ñu tafu la nan ko bàyyi waaw baaxul nan ko bàyyi yooyu baaxul nan ko bàyyi nan ñi koy def nan ko bàyyi loolu rafetul dafa am bërëb yoo xam bërëbu ñaan la am bërëb yoo xam ni du bërëbu ñaan comprendre nga nan bàyyi yooyu te ñuy dem ci armée tam di sàcc nan ko bàyyi ñëppay dee waaye yow dimbali ma gis nañ fi lu ne fii ñëppay dee nan ko bàyyi ñëppay dee ñëppay dem de ñaan yi daal ci dëj yi nan ko bàyyi kilifa yi mënatoo dem ci dëj nan ko bàyyi man am na yoo xam ne dama sama xol day wàcc sàng non sama xol du neex loolu doom kenn sañu ko def sa dëj non dëju kan sa dëj ku fa sañ a ñëw naan booy baax wa salaam booy xoolal booy maa ngi jégalu maa ngi jégalu booy baax na sama dëj nga yàkkamte yow non yàkkamte sama xarit nga yow dañ laa soxla waaw maa ngi jégalu mais wuy ma mais lu mënta ñàkk taxawal waaw maa ngi jégalu wuy ma monument mënta ñàkk lan moo mënta ñàkk dimanche lañ jëm waaw dimanche ñëw na pare yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla may ñu ndam ci dëj nga nekk de dëj lañ demee du dëj nga nekk loolu di waxi la après nga ñëw fa la ñu waxtaan yàlla nañu yàlla suturaal ba dimanche ak jàmm lépp lay sëñ àll borom Bambey waaw maa ngi koy nuyu baax di ko ziar bu wér a wér ma ko noonu ay ca mbokk yaakaar naa kii ñu taxawal kenn dootu ko présenté Serigne Àll borom Bambey borom kan bi
démb fekk nañ ko ci armeer ya ci rob bi nga xamante ni doon nañ ko denc suñu papa Gaston tey ñu ñëwaat fii ci kër gi fekkaat ko fi muy nekk nit ku baax koo xamante ni du tànkam lu dara lépp loo xamante ni bànneex la da nga koy gis mu teew bu dee naqar day teew mu nekk koo xamante ni nit ku oyof la ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo am fii tey ndax yaakaar naa ni ku ne xam na xam-xamam ku ne xam na li nga xamante ni mu ngi koy wax ci wàllu xam-xam ñu koy nuyu bu baax di ko ziar sëñ Alla. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax naar di nuyu waa Bawal TV yëpp ak waa li si réew mi TV di leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu interview bu baax a baax a baax a baax waaw. démb ñëw nañ ci armée fekk la ci rob bi tey ñu ñëwaat fii ci sarax si macha allah fekk la fi tey sëñ Alla bu amoon kàddu yoo xamante ni mu ngi koy wax ci seede jëmale ko ci nga xamante ni moo fi jóge tey. waaw li ñu waxoon rek dañuy wax ne bakkan bu mos dund di nga mos dee moo tax àdduna boo fi nekkee day def lu baax rek ak lu rafet ëllëg boo fi jigéen ñu mën laa seede seede yu rafet àdduna tey yaakaar naa boo gisee mbooloo ma fi nekk bari na lool ndax lam seqoon ak doomu aadama yi moo tax ñun yàlla daf ñoo dimbale ñu nekk si milieu làmb tey ginnaaw yàlla ak yonante bi ak suñu ñaari waajur ku ñu xam tey ci milieu làmb nga ñu xamee te yéen tey yaakaar naa ku nit ñi xam tamit yéen a tax ngeen xam nit ñi xam ko kon yéen tamit dañuy rafetlu seen liggéey bu baax a baax comme la ma waxoon démb rek naa leen Père Gaston dafa doonoon nit ku nga xam ne gaa ñun dugalantew ñoo ak moom milantew ñoo mais à chaque fois na doon seetaan ay interview am benn seede la doon wax kooko laaj mu ne diw sama doom la wala diw sama rak la awuma kenn problème kon moo tax làmb mbër yi nan bokk ndey bokk bàyyi promoteur yi nan bokk ndey bokk bàyyi journaliste yi nan bokk ndey bokk bàyyi ñu ñëpp ñaandoo booloo doon benn gën a may làmb doole mais bu ñuy xaajee def nii rek camp bi xaaj def ne chaque jour làmb day néew doole te Père da doon def à chaque fois day bëgg ñëpp bokk ndey ak bàyyi waaw moom loolu moo doon doxalinam daal waaw. bis yu mel nii yan jàngat la ci doomu aadama bi war a jël. waaw bis bu mel nii li ñu si jàngat mooy ku nekk xam ne bis bii dina ñëw loo nekk si àdduna yoral ay milliards yoral ay millions tey Père Gaston fekkoon ay millions koy faj wala ay milliards koy faj kon xam nga ne tey du wuy ji suñu borom moo tax ku si nekk si àdduna boo fi nekkee dee rafetal nga xam ne xalaatal bis bii te xalaatal bis bii nga xam ne si lan la war a laxas juróom-ñaari mètre par cale ba dugal la biir bàmmeel guddik bàmmeel dina metti lool ba ñaari couche bàmmeel yi tànc la loo doon def si say jëf rek moo lay fekk sa biir bàmmeel kon dañuy ñaan Gaston fa mu tëdd tey nii bàmmeelam bee yàlla na yaatu ba mel ni néegam bee xam nga yàlla bu ko kuusi bàmmeeli tànc kon yaakaar naa ne jëfam ju baax yàlla na ko fekk foofu suñu borom yërëm ko xaari ko àjjana yi Seydina Muhammad nekk waaw di koy ñaanal daal képp ku nekk si àdduna daal dee rafetal loolu moo am solo àdduna rafetal boo ko defee rek ak baax xam nga séq ak nit ñi jàmm tey loo xewlo rek nit ñi dañuy daw ñëw wusi la ñun nag li tax ñu ñëw du question dañoo séq ak moom relation question dañoo séq ak doom relation mais milieu làmb moo xewle te ñun dañoo bokk ñun si milieu làmb ndax kenn mënatuñu see génne walaaw di koy jaale ñi nga xam ne ñoom ñooy famille yëpp ñoom makkan di koy jaale promoteur yëpp boo limee promoteur yi da ngay jum mais ñi ngi koy jaale promoteur yëpp di koy jaale tamit mbër yi nga xam ne tey ginnaaw yàlla ak yonent bi ñoom moo tax ñu xam leen ku mel ne ay Balla Gaye ay Modou Lo ay Lac de Guiers xam nga ay Issa Pouye seen kalaaf boobu waaw ñooñ tamit ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax di leen koy jaale yéen tamit yéen journalistes yi di leen ñaanal yàlla sunu defal ñu tawfeex ak taysir te lii tamit ñu yéex koo faylantoo waaw. mais ku xam làmb xam ne milieu bu bëri coow la ku xam làmb xam ne milieu boo xamante ni gars yi dañ ne waa làmb ànduñu tey bis yu mel nii da nga leen di gis ku ci nekk bu ñëwee gis moromam bëgg ko yaa ma gën a xam te bu dee leneen gars yi ne ànduñu ban jàngat ngay def. waaw loolu en général day am da ngay gis tey ji na ma yàlla baal sax tey dese bi tey bu demoon tey ba ràpp ba am tey weer wala fukki fan ak juróom da nga gis ñiy jaaraat nii ñaanuma ko yàlla na yéex bu keneen wàññeeku waatoon buñ fa dajee da ngay yaakaar ne ñi nekkul ne ñoo doon nekk si internet bi xaslanteeg di waxante moo tax à chaque fois nit ku nekk bis bu ñëwee war naa yee doomu aadama mépp ñee delloo si waat seen xel xam ne fii àdduna la lu waay yor ak lu waay am bis day jot nga dem ba ko fi te loo fi bàyyi tamit nit ñi ñoo koy jël jariñoo ko mënoo see jariñoo dara boo fi bàyyee alal say dooma koy jariñoo boo fi bàyyi kër say dooma fi dëkk boo fi bàyyee oto say dooma koy dawal boo fi bàyyee soxna keneen ay ñëw rek jëlaat ko kon loolu daal mënta ñàkk si àdduna bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. mais mënuñoo jeexal ak yow te waxtaanun ci li nga xamante ne mooy actualité donte ñu ngi ci dëj mais yaa ñu ko tàmmal saa bu làmb desee ñaari fan wala ñetti fan ñu waxtaan ceeg yow nga am loo ñu ci wax ñu jëm nag dimanche incha allah diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène spécial moom dama koy leb ndax bañ la fee téye Sa Thiès Eumeu Sène. waaw Sa Thiès Eumeu Sène comme la ma la waxoon rek làmb dafa doon lu xam ne doy waar yaakaar naa waxoon naa ko li si réew mi ma ne bu ñu xoolee sang bi Sa Thiès taxawaayam moo gën a baax bi nga may ñëwee jël si waat Bawal TV maa ngi lay sang bi seen musique bi jaxasoo na mais làmb ji yaakaar naa bi ñu ko mujjee seetaat Sa Thiès làmb ji dafa demaat si côté am waaw sang bi làmb ji dafa demaat si côté Sa Thiès
waaw mais làmb moom li may faral di wax rek mën nga koy téye mbër mi am nit ñu nga xam ne ay course lañ koy téye ay nit yàlla lan ba jour làmb ja mën nañ koo ñaan suñu borom teg su mais nii may waxee yow nii Sa Thiès làmb ji dafa féete si côté bu baax a baax waaw mais Eumeu Sène tey ji am na tegtal yu nga xamante nii bu ko defaatee ak yenn sarax yi làmb ja mën naa ñëw si ñoom bu fekkee côté Sa Thiès la am na lu nga xam ne bu ko defaatee fii ak làmb ja mën naa perte làmb ji parce que dafa am fu ma koy dégg te yooyu bu duggee si làmbam rek loolu mën naa yàq làmbam. foo koy dégg moom Sa Thiès. waaw am na fu ma koy dégg depuis bërki démb am na fu ma ko doon dégg waaw. ci côté entraînement wala ci côté mystique. non si benn ñaankat la te kooku moom waaw na ma yàlla baal daal xam bëgguma di si sori ba si biir a biir waaw. macha allah am na solo mais nii ni nga waxee ni fi mu ne làmb ji mu ngi ci loxo Sa Thiès fi mu ne buñ sifflé woon léegi nii Eumeu Sène Sa Thiès mën na ko daal. te xam nga du ma ne buñ soufflé woon léegi mais dama ne la xam nga làmb ji mënta doon tey làmb ji mi ngi mën a doon yaakaar naa ne dimanche mais ba tey jii nii si bisab àjjuma bii mi ngi si loxoom Sa Thiès mais suba la samedi ginnaaw suba la dimanche li gars yi di wax rek samedi ak dimanche lu ne mën na see xew parce que nitu yàlla lu mu ñaan suñu borom daf ko may Eumeu Sène xëy na suñu borom mën na koo may ay nit ñu nga xam ne ay nitu yàlla la da ngay xool contre Eumeu Sène Tapha Tine rek Eumeu Sène moo teewoon làmb ji yéen maa leen ko doon wax Eumeu Sène moo teewoon làmb ji ba ni may ñëwee stade ma ñëw ne làmb ji jaxasoo nga ñëw ne ma làmb ji jaxasoo na. waaw may la làmb ji jaxasoo na instant bi làmb ji mi ngi si loxo Tapha Tine de. même si la dëgër noonu nga ma ko wax. waaw même si la dëgër tamit noonu laa la koy waxoon moo tax làmb naa dafa xaw a doy waar ñun moom ay dañuy tëdd di gis di xool di gis suñu borom di ñu won mais nit ñi suñu borom di ñu wone mën nañoo xëy suñu borom changé mbir yi ne li nga waxoon du am te buñ ko waxee noonu ameewul noonu dañuy ëlbatiwaat di la waat di sant yàlla ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi lu nekk si ñun suñu borom moo ko def si ñun voilà. mais lamb yi ni ko sëñ àll di gisee daf may jaaxal parce que biteel boobu noonu nga doon xoolee keroog Siteu ak Lac de Guiers ba booy bi wax biteel boobu noonu ci ngay xoolee lamb yi. waaw biteel boobu si laay xoolee lamb yëpp biteel boobu yaakaar naa su ma ko tegee à chaque fois li may wax suma waajur bu góor moo ma ko jox di koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi guddal guddalaw fanam biteel boobu heure su ma ko tegee wut benn morceau bu weex muur si benn xale mbër mi sax bu ñëwee wala ànd ak i mbokkam man na maa bañ a wax su ma jatee li may jat ba pare dama fay bàyyi mbër mi ne ko laaj ko li nga soxla si combat bi yëpp mu wax la ko muy tegtali muy sarax bi biteel bi di wax xale bi di jottali voilà. kon fi mu ne nii sarax bi nga xamante ne moo war a wëlbatiwaat affaire yi ci Eumeu Sène sëñ àll buñ ko seet si woon pare na pour wax leen. waaw ku ñëwoon tamit mën nañoo jàpp say mbir mais combat bu des si ñaari fan xam nga tey mënoo fee toog xam nga man samay mbir lu si bari alxuraan la mënoo see toog bind ay xaatim bind yenn yi xam nga dafay xat mais mën na laa tegtal ay sarax yoo def yi nga xamante ni ak ay tegtal lu bari mën naa changer daal si làmb ji bu baax a baax. duñ jeexal ak yow te joxuñu gars yi bonus ndax Kalidou ñam na ko Aliou ñam na ko ma ñam ko parfum ibbeeku yi fu mu toll. waaw parfum ubbeeku la tey ñu nekk Europe États-Unis Canada Espagne France xam nañ parfum boobu parfum bi nee naa leen li ñu koy wecceekoo séerul te ni leen doon joxe ay saafara ngeen xëy di ko raay seen kanam seen loxo yi saafara yi am odeur léegi dañ ko defal ay parfum xam ne da ngay xëy rek piis si sa yaram ak sa mbubb nga doxal dem. di xeeñ lu neex di am xaalis. waaw di xeeñ lu neex parfum yi xam nga rek bëgguma di wax gars yi foo ne mais parfum yi boo ko laalee barki borom Tuubaa di nga yaakaar li lay jox sax dug neen ak li nga xam ne mooy biteel bu gàtt bi. gàtt bi dama ciy ñëw. waaw parfum yooyu daal lu ma ci wax. waaw parfum yooyu daal parfum ubbeeku yu baax la ku ko ñam. non dootoo ko bàyyi. bu gàtt bi neexal. waaw neex la boo ngeen boo ngeen gisee parfum lii néew affaire de néew kàttan la boo ngeen gisee ñu tuddee ko neex le tey bala ngeen xam ne neex na ngeen fexe koo wut bu ngeen ko wutee ba pare ngeen ñam ko dem seeq ak jigéen ngeen xool góor gu nga xam ne gaaw ngaa yëg sa bopp wala góor gu nga xam ne da ngaa gaaw daanu wala góor gu nga xamante nii sa affaire bi bu jugee day nooy wallahi lazim boo ko naanee naan si kaasu ataaya rek génn guddi nga xool boo xefee mën naa taxaw ba bët set te ku wet nag li ma la wax boo ko jëlee boo gisul si temps nga jëlaat sa xaalis boobu laa tuddee neex le mais man li ma jaaxal même bu dul côté sëy bi ngay wax sax ay ballonnement ak yenn xeetu feebar yu bëri boo ko fekkee ci yow. waaw day faj ballonnement di faj hémorroïde di faj perte balance ak hypertension xam nga léegi nag boo ko naanee ak diabète ak yëpp da koy wàccee léegi boo koy naan kaasu ataaya nga koy naan mais doo ko ñaan di koy teg la bu fekkee faj bi la noonu boo ko naanee tey da ngay toogaat 2 jours nga naan ko mais bu fekkee wàllum néew kàttan bi la dafa am lu la wax ne la moom nga ko jël bu fekkee traitement bi la tamit mën nañ si waxtaan mais dama ne la naar neexle ku ko amul ku ne nekk sa biir néegu sëy beeboo nga daw ñëw wut si ko signal la borom Bambey voilà bu fekkee ne nag moom da nga koo bëgg nag si li nga xamante ne moom mooy parfum ubbeeku bi boo ko amul dawal nga dem signal la borom Bambey yéen ñi sax ku leen woo yow naar man ku si yor sa numéro seetaan émission bi mën na koo jënd si yow di nga ko yor wala Kalidou mii waaw am na solo kontaan na waaye maa leen gën a bég bu baax a baax kontaan naa si yéen di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex ak taysir te
musal leen si cat ak làmmiñ te site bi gars yi daw leen dem abonné ji li si Baol TV ak li si réew mi waaw lii mooy site bu baax bi te mooy site bi wóor di joxe information bi wóor coow li bari na lool si yéen mais coow li nag day gën a bari si yéen macha allah kontaan na lépp yow gën a bëgg bilaahi